Konia numéro 2 combat bi ndax daa nar a gaaw Konia cokkaas na Konia ngeen jàkkaarloo noonu caat ma leen woon ginnaaw ña koy xeex ñoom ñaar Caatu Ngéwél Konia Caatu Ngéwél Konia xeex bi metti na bëre bi metti na ngeen koy suivre ci la première télévision numérique du Baol Caatu Ngéwél Konia caat lu mu nar day bët caxabal ma Caatu Ngéwél Konia ay waay caat la muy tante ndax bu jekkee Konia te moytu la caat di tante Konia sukkul men tànkam caat da ngay door ña ngay xeex suuf caat dugal na boppam ndeysaan ñaari xale yi ñi ngi xeex ñi ngi bëre 6e combat nga suivre ci Baol Média Production la première télévision numérique digitale du Baol Caatu Ngéwél Konia ña nga jàppante ca kaw bu nekk journée Diouf production fii ci stade municipal bu Réfane ne bu yaa daan la muy woy neex na caxabal ba demul caat danga ko yootu génnaat nan saaku yi Konia numéro 2 Caatu Ngéwél lam ju neex arbitre suuf la waat na ñoom ñaari xale yi tolloo caat door na ko ndax day daanu oh Konia jël nga coup Caatu Ngéwél Konia 6e combat Konia numéro 2 jóge ardo ñëwaat Caatu Ngéwél Konia ña nga jàppante loxo ci kaw di damante baaraam journée Diouf production fii ci Baol Média Production la première télévision numérique digitale du Baol caméra bi bas capo borom seeni ña ngay xeex mais Konia li muy door baaxul Konia day laaw Konia moyul caat ndaanaan la Konia caat jàppante ba daje nan jàppante caat jàpp na Konia ngay arrière caat la ngay def ndax wóor na caat assuré li ngay def Konia caat 6e combat caat xëcc na ko ca biir mais fi mu ne nii Caatu Ngéwél am na confiance Caatu Ngéwél il est très déterminé il est confiant encore Caatu Ngéwél Konia numéro 2 Caatu Ngéwél Konia caat am na lu muy tànte caxabal ba caat assuré la ngay bëre mbaa doo surux Caatu Ngéwél Konia numéro 2 6e combat de la soirée ñuy bëree ca lang ca wetu saako yi ñoom ñaar ndeysaan mbokk yi fii ci stade municipal bu Réfane cey Baol Média Production la première télévision numérique il est 21h42 minutes ña nga jàppante caat jàpp benn loxoom bal ko Konia jàpp ñaari loxoom mbokk yi ñoom ñaar Caatu Ngéwél Konia caat nga koy puus pour mu génn Caatu Ngéwél caat rokos Konia fayu plaqué ma demul Caatu Ngéwél Konia 6e combat de la soirée fii lu fay xew arbitre àtte na ardo Konia demaat na ardo Nokia numéro 2 Caatu Ngéwél ngeen koy suivre ci Baol Média Production kenn ku ne ñëwaat nga jóge say mbokk xeex ba caat droite ba muy joxe baax na ndeysaan Caatu Ngéwél Konia numéro 2 Konia dal na jëli jàpp na caata ngay door Caatu Ngéwél Konia ñoom ñaar ku ne say mbokk joxaat na la conseil caat la muy def ndeysaan Caatu Ngéwél Konia ñi ngi xeex ci suuf Caatu Ngéwél Konia ñi ngi xeex ci suuf ñi ngi bëre Caatu Ngéwél Konia ñu koy suivre ci Baol Média Production Konia Caatu Ngéwél door fayu bu kii dooree moroom day fayu ndeysaan fii ci stade municipal bu Réfane Caatu Ngéwél Konia caat lu muy tante bu jàllee mbaa Konia numéro 2 di nga ci génn
Caatu Ngéwél Konia numéro 2 ndeysaan ñaari xale yaa nga jàppante kenn ku ne di xalaat nooy def pour daan sa morom caat lu muy waaj bët mën na jaam caat lu muy waaj di jëloo gis bët laa gis bët caat mën na ko bët tout le temps parce que gis nga caat na muy jekkale jàppam day jekkal jàppam gis nga ko mu ngay jàpp mu ngay jéem a jàpp loxo ba ca ginnaaw gis nga fa mu koy jéem a jàpp caat da nga ndengeñ rek bu jàppee bu amee la mu bëgg gis nga ko mu ngay dugal da ngay xeex gis nga ko caata nga ndengeñ dugal bopp ba arbitre soufflé na ndax ardo daa amaat ndax ardo daa amaat ndax ardo daa amaat ardo Konia demaat na ardo Konia numéro 2 demaat na ardo muy 3e fois Konia mu ngay gën a jekkal caatañ ko ne téye rek moom di ko xool ndengeñ ko téye caat Konia 6e combat Konia na moytu flanc bi tout le temps Caatu Ngéwél mën na koo bët te bu ko bëtee rek musiba la ci moom mu ngi koy jéem a prise waaye demul Konia mu ngay maye Konia li nga ko may est-ce que baax na wóor na Konia jox nga ko wet gi de est-ce que li nga ko may wóor na champion bu toll ni caat bul ko may wet caatan ko ndengeñ rek caatan ko ndengeñ Konia ngi gën a defar jàppaayam ndeysaan lamba ngi nii cey Diouf production arbitre sifflé na feeta jeex na